Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jaamu ji xibaar mardi 14 novembre mu mel ne rek Cour suprême narul am jàmm benn yoon ndax bu ñu xoolee rek fi mu toll nii kay avocat Ousmane Sonko yi dañ leen a tongal rek di leen sàkku ci ñoom rek ngir ñu tëbal ki nga xamante ne rek mooy Ciss Ablaye Ndiaye mii moom mi de Siré Ali Ba rek avocat yi Ousmane Sonko yi ña ngay sàkku ci moom mu daal di rek réquisition ki nga xamante ne rek moom mooy Ablaye Ndiaye mi nga xamante ne njëkkoon naa bokk ci àtte bu njëkk ba la mu waxoon rek mooy Ousmane Sonko bu ko deesee jox fiche parrainage am kon Ablaye Ndiaye mi warul mën a toogaat benn yoon ca Cour suprême ne day àtte ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñii di avocat yi nag ña nga mer ba futtu ne loole dafa amee benn yoon kii di Ablaye Ndiaye dañ koy réquisition ndax rek moom ku ne xam na fa mu farta ku ne xam na rek wàllam li mu koy liggéeyee kon boo ko dalul suñu xel benn yoon dañ ko war a génne ci li nga xamante ne rek mooy àtte bi loolee la ñuy sàkku fi mu toll nii ñu bari nag ña ngay préparé rek le 17 di wax na rek xam nañ li ngeen nar a def waaye bis buñ ko nar a defee rek duñ ko nangu benn yoon ci askan bi koo gis rek ma nga naan le 17 kon fii ñu nekk ni daal avocat yi ñoom li ñuy sàkku rek mooy ñu daal di réquisition ki nga xamante ne moom mooy juge Ablaye Ndiaye